Sura Bolo ndeysaan mu ngi noonu arbitre mu ngi wax ak ñoom sifflé na combat bi Sura moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Bolo ndeysaan mu ngi noonu Ndiaye production moo woote mu ngi noonu ñu ngi leewtoo ñu ngi demee lang ndeysaan Sura Bolo huitième combat de la soirée Ndiaye production moo woote ndeysaan ñu ngi tekk ñoom ñaar Sura Bolo ndeysaan Sura moo ñu wan ginnaaw mooy bu xees bi Sura moo tent bopp bi ndeysaan Sura ak Bolo ndeysaan Sura Bolo arbitre arrêté waat na combat bi ndeysaan arbitre arrêté waat na avertissement Bolo avertissement Sura nee na ngeen bëre sifflé waat na ñu ngi demee lang ñu ngi demee we ñoom ñaar ndeysaan Sura Bolo ndeysaan mu ngi noonu diggante Sura ak Bolo Sura moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloog Bolo ndeysaan round d'observation fa mu am bëre leen balaa arbitre bi di leen avertir ak bëre leen ndeysaan ñu ngi noonu Bolo tibb na suuf taxawaat ndeysaan Sura ak Bolo ndeysaan dara amagul arbitre arrêté waat na combat bi di ngeen jëlaat avertissement bëre leen waay sifflé waat na Sura Bolo ndeysaan ñoo wax la ñuy demee ñoom ñaar xaw ma tegtal la xaw ma lan la waaye loo su mënul dégg dinañ daje ñoom ñaar dugum daje mënta ñàkk dina am Bolo mu ngi diree ku ndànk di ko wut si ndeysaan ñu ngi damante ay baaraam Sura Bolo ndeysaan dara amagul Bolo door na Sura Bolo Sura ni mu taxawee baaxul de déedéet Sura mu ngi door Sura door na ñu dal baaxul amul assise Sura ni muy taxawee baaxul ak dafa na taxawaay bi Sura Bolo ñu ngi xeex ndeysaan Bolo fayu Sura Bolo Sura Bolo ndeysaan da ko bëgg a door mu daanu loolu la bëgg est-ce que du tegtal mën na nekk tegtal grand pante la Sura li ngay bëre yow baaxu ci dalul sama xel Sura li ngay bëre dalul sama xel door fayu door fayu Sura Bolo ñamante nañ jàppante fa mu am jegewante nañ damay ragal door mu daanu am taxawaay bi baaxul de la ilaha Sura Bolo mu ngay pàddu jàpp la bëggoon jàpp na Sura Bolo jàppante nañ ndeysaan mu ngi noonu Sura Bolo rocc na dóor la ilaha illallah xale yaa ngi bëre ndeysaan Sura dóor Bolo Sura rak
Sora ñam na ko gos door na ko dóor itam remis door fayu remis la ilaha illallah ndeysaan mu ngi noonu arbitre arrêté na combat bi